asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi laaj ni dafa gis ñoo xam ni dañuy wut soxna ca bitim réew fañ ne te di ko nëbb nag seen mbokk ak seen wayjur ak seeni soxna yi nekk fii ci réew mi nga xam ne xëy na ñu nekkal ca bitim réew moom dinañ ko xam loolu de yaakaar naa mooy li wala fi wax takkub suuf mooy nikaaxu sir nag lu ñu aaye la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne alinu nikaax nañ ko yëgle bu leen ko nëbbu waaw ci xadisu abu xasan al mazini wax na ne yonente bi dadaa bañ lool nëbbu ab sëy fas ab sëy bu bari di ko nëbbu loolu yonente bi da koo bañoon waaw moo tax mu daa wax ne sax nañ ko yëgle waaw moo tax sëy bu ñuy nëbbu moom dañ koy firi buñ ko yëgee waaw ndax nëbbu dafa bokk ci màndargay njaalo daanaka njaalo xam nga ak nëbbutu la te nëbbu gi itam loolu lay xaw a nuru moo tax ñu di ko xaw a nuru rek njaaro moo tax ñu jàpp ne moom buñ ko yëgee dañ ko war a dindi gaaw ci fase mu dog li feeg nag ñoom ñaar wéetuñu buñ wéetee nag te wala ñu am diir bu yàgg boo xam dañoo nekk ba moom dañuy xool ndax moom bu yàggee rek xam nga daal di siiw moom nit ñi dañ koy xam bu fekkee nag dem na ba siiw rek ñu daal leen di bàyyi waaye njëlbeen gi moom su fekkee ne teel nañ ko yëg te wéetaguñ te yàggagul itam bay siiw boo dañ koy dindi moom ci àtteb lislaam bu amoon lu mën a xew nag ñoom ñaar moom des na leen yar ci bu àtteb lislaam amoon itam léegi nag li mat a laaj kon mooy lan mooy takkub suuf nag borom xam-xam yi xamle nañ ko wax nañ ni mooy ñi koy seede sëy bi ñaari taxawaay da ci am na ñoo xam dañ ne mooy borom kër bi ak kilifa ka koy may kañuy maye ku jigéen ak seede yi yëpp maase nag ñu déggoo ci seen biir ne mbir mi kat dañ koy nëbbu waaw nga xam ne bu ko diw sàngam xam sama soxna su njëkk see bu mu ko xam wala waa kër sàngam buñ ko xam wala waa Sénégal buñ ko yëg ci misaal nga xam ne loolu moom góor gi ak kilifa jigéen ji ñuy maye ak mboolem ña doon seere sëy ba ñoo ci mànkoo ci ba ñuy fas wala njëkk ñuy fas loolu moom la ñuy wax nikaaxu sir loolu la ñuy wax takkub suuf donte da leen wax ne kat sama soxna see kese moom laay bañ mu yëg ko ñi ci des ñëpp mën ngeen leen ko wax loolu takkub suuf la donte da leen wax ne fii ak at bu leen ko wax loolu takkub suuf la loolu mooy wax ji ci gën a wér te am maanaam nga xam ne ñoom ñiy wax lii nag dañuy wax ne bu fekkee ne tey borom kër bi la maanaam jëkkër kii la góor gi la ak jigéen jami takk ak kilifa ak jigéen gi bu fekkoon ñoom rek la te seede yi ñoom waxuñu leen ñu nëbbu ko loolu moom ku mel ne ibnu arafata ci biir ngirum Malik ay taxawaayam mooy jàpp ne loolu kon du maanaam bu fekkee ñooñu kese la duñ ko jàppe nikaaxu sir duñ ko jàppee takkub suuf duñ ko jàppee sëy bu ñuy nëbbu bu fekkee tey seere yi bokkuñ ca nga xam ne ñaari way dencante yi rek da ak seen ak kilifa jigéen ji te loolu alxataab ak ñeneen moom lañ lëngal teewul nag jeneen wax ji nag mooy ku mel ne imaam albaaji ay waxam moom dafa wax ne bu fekkee ne nëbbu am na ci rek doonte seede yi ñoom nëbbulowuñ leen nga xam ne borom kër bi ak jigéen ji ak kilifa ak jigéen gi ñoom rek ñoo mànkoo ci nëbbu ko doonte ñoom kese la itam du tee ñu jàpp ne loolu sëy bu ñuy nëbbu la nga xam ne ba sëy boobee kon nikaaxu sirri la te liñ ci waxoon lépp da cay am mooy aaye nañ ko te dañ koy dindi buñ ko teel a yëg loolu it ba tey alqaraafi ak ñeneen ñu bare bari moom lañ lëngal kon ñaari taxawaay yooyu bu mu ci taxaw rek am na nekk na ci ak njub ndax lu ci ne itam am na tegtal yu doy tegtal waaw xanaa ma jeexal rek ci ne teewul nag
am na borom xam-xam yu gis ne moom sëy boobu dagan na moom am na loolu am na boo demee ci xaasiyatu du suuq yi da nga ci gis ay yenati borom xam-xam yoo xam ni saxal nañ ni sëy bu mel nii itam moom dara nekku ci doonte nag lu ñu ñaawlu la lu ñu aaya la lu ñu soppul la lu ñu bëggul la waaye nag am nañ borom xam yu ko daganal waaye ñooñu nag moom seeni wax maanaam du ma ñi ëpp ci borom xam-xam yi daal lee ma njëkk a wax mooy li nga xam ne moom lañu saxal wallahu taala alam